alhamdulilah yàlla sunu borom defal nañu tawféex laataa ñu fi jógee mujjee nañu gis sunu baay bi nga xamante ni moom moo ñu tax a jóg Baye Moussa dafa génnoon waaye gars yi jëli nañ ko andi ko Baye Moussa maa ngi lay nuyu. maa lay fay. Baye Moussa naka loxo bi. nii tanewul vraiment temps yi du ma nelaw guddi quoi. lan moo la def nii. ak nee dama xëy rek mu tàpp waaw tàpp après gars yi gis ma yërëm ma man sa loxo bi man leen ça dafa tàpp quoi. mais loxo bi day metti bu baax fi mu metti bi guddi sax du ma nelaw sànq sax ñëw naa ba ma ñëwee fee ñii samay mbokk la ñii samay cousin lañ fii daara taalibe lañ nekk quoi kii samay cousin lañ fii lañ ñëw chaque jour su ma xëyee ku ma maa nekk sama gaale damay ñëw añ si fii. loxo bi depuis kañ la daal. depuis tabaski bi tabaski bi ba léegi nii kon doo nelaw. pour ma nelaw problème bëccëg bi rek midi yooyu 1h. loxo bi mooy métti trop. jaaro yi kan moo ko ci def. non jaaro yi man maa ko ci jaaro yi kay du problème bi jaaro kay def ko mais xam nga léegi bu taab moom taab la rek mu xëy rek mu taab infecté commencé infecté man lii liggéey la wala nu mu demee noonu. moo xam li mu ci namm defuma yàlla li tax mu teg ma tawatu wére di xel yéen ñi mu dalul defaloo leen ko li tax mu teggil leen ko feebaru xel du ay caaxaan bàyyi leen ci xel. suma sañoon yaay booy ne lee duma dal ndax sàkkuma ko waaye buur yàllaay tege nattu ni moo ma ko teg li ma war mooy ma nangu suma sañoon yaay booy dund yaay teral la yaak suma baay waaye buur yàlla ma teg nattu na ngeen ko nangul moo xam lu ci namm. ok bàyyi leen xel malade mental yi ay nit lañ comme yéen bu leen musa def lu ñaaw ku ci sa rak ba say mag nga jàpp ko comme sa bopp. ok xajatuma gàlle koñ ma gën ñu daw ma samay xalaat di démb dëkke di ma raw man àdduna ngi nii coonoog tolof rekk la nit ñi di juddu ñii di dellool mbiru yàlla la dangay nekk ci gàlle sa xel mi dem ñu jéppi la duñ la jox nga lekk duñ la jox nga naan duñu xool négam rekk nga yaay noo duñ ko jéem sax noo dunduñu ko jéem sax yàlla rekk xam li muy dogal ci jaamam bu ñii di gas ñii di suul yàlla jay seen xam-xam tey la nañ sa life yàqal nañ ko joobam liggaay di sànni ci mbalit lay dëkke di coow. suma sañoon yaay booy ne lee duma dal ndax sàkkuma ko waaye buur yàllaay tege nattu ni moo ma ko teg li ma war mooy ma nangu suma sañoon yaay booy dund yaay teral la yaak suma baay waaye buur yàlla ma teg nattu na ngeen ko. alhamdulilah yàlla sunu borom defal nañu tawféex laataa ñu fi jógee mujjee nañu gis sunu baay bi nga xamante ni moom moo ñu tax a jóg Baye Moussa dafa génnoon waaye gars yi jëli nañ ko andi ko Baye Moussa maa ngi lay nuyu. maa lay fay. Baye Moussa naka loxo bi. nii tanewul vraiment temps yi du ma nelaw guddi quoi. lan moo la def nii. ak nee dama xëy rek mu tàpp waaw tàpp après gars yi gis ma yërëm ma man sa loxo bi man leen ça dafa tàpp quoi. mais loxo bi day metti bu baax fi mu toll. metti bi guddi sax du ma nelaw sànq sax ñëw naa ba ma ñëwee fee ñii samay mbokk la ñii samay cousin lañ fii daara taalibe lañ nekk quoi kii samay cousin lañ fii lañ ñëw chaque jour su ma xëyee ku ma maa nekk sama gaale damay ñëw añ si fii. loxo bi depuis kañ la daal. depuis tabaski bi depuis tabaski bi. tabaski bi ba léegi nii kon doo nelaw guddi. pour ma nelaw problème la bëccëg bi rek midi yooyu 1h. problème ndax loxo bi mooy metti trop. jaaro yi kan moo ko ci rek. non jaaro yi man maa ko ci jaaro yi kay du problème bi jaaro kay def ko mais xam nga léegi bu taab moom taab la rek mu xëy rek mu taab infecté commencé infecté man lii liggéey la wala nu mu demee noonu léegi nag ma dem ba jaaro yi commencé def loxo bi fraction quoi ma dem dalal jàmm def radiothérapie fay 5000 et 8000 fay ticket 5000 xam nga boo fa demandé da ngay fay ticket pour ñu kii la gars yi naar ko dagg man la non man mun naa xool beneen pexe ma jënd bactérie Gentefor affaire yooyu antibiotique quoi. bi nga demee hôpital dañoo waxoon dañuy dagg baaraam. non dañuy pressé kii bi quoi pour dañ waaw jaaro bi mu dañ. tey ndax bëgg ngaa tàqalikook méttitu loxo bi. bien sûr si j'avais bu mu amee idée parce que waa ji loolu la ma wax beneen médecin sama benn Malick Seck ki nekk fii Malick Seck ki nekk en face kii bi en face Fara fu mu nekk kooku dafa woo benn médecin bu nekk France mu ne ko mu yónnee ko 15000 ne ko xaaral kii dina mun na ko bu bactérie bi rek mun na ko faj bu mu tooy rek bu mu laal ndox. mais instant bii nii su fekkee yàlla dimbali na la ba nga taqali ko tay ak loxo bi ndax boo tëddee guddi gi di nga nelaw. non man loolu laay ñaan yàlla wér rek. léegi ñun
ñun ñooy waa association ànd taxawu ñu wéri te yàlla rek tax say rak say doom ak say jarbaat yaa ñu tax a déplacer médecin bii mu tëj hôpitalam ndax yow gars yi xam nga ko léegi gars yi dañoo jóge Mbour ñëw rien que pour yow li ñu tax a jóg xam nga mooy lan mooy balaa ma 30 minutes ci kàttanu yàlla da ngay tàqali ko baaraam bi lépp lu nekk ci baaraam bi maanaam jaaro yëpp dañ koy dindi ba mu jeex tak te doo gaañu fenn incha allah ndax boo ñu daal defalee loolu sa xol dina sedd. si c'est possible. te li ci gën a neex mooy fayeeku wuñ la dërëm ñun suñu lépp gratuit après xam nga lan lañ soxla ci yow mooy nga ñaanal ñu rawatina boo nelawee guddi tey. comprends merci. waaye buñ ko dindee ba yàlla defal la tax bul takkati jaaro. d'accord waaw dama ko mos a allergie nag. jaaro baaxul day yàq baaraam dégg nga. des fois mooy loolu quoi. ayca kon mu ngi noonu ñu ànd ak gaaya ànd ak Baye Moussa ci biir bu ko defee Baye Mbaye anesthésie loxo bi bu ko defee ñu daal di koy kenn incha allah jaajëf. nangul moo xam lum ci namm ndimbal ak yërmande bokkul la gën a itewoo ñii ku leen mën a seetaan itewoo dimbal li ko yaa ko tànne xool ci tawat bi mu ame doomu Adama la du mala nga la de ko bàyyi xel di ko dal ku mu dalul mbaa bokko ku mu dal bul ko xatal de ko yaatal nga la bul ko bundu xatal feebaru xel ak ni mu mel kon nga la fexel bokko ci tasel nang ko yéene jàmm bul ko fexel ñi jamono moo leen jàpp dem ba mujj jaxase seeni xel ñu summi seeni yére sànni seeni daal samp seeni xel kon nañu am xel bàyyi xel ñi amee feebaru xel ndax ñoo fi seeni mbokk bu leen kenn beddi ñi si kër yi ñi nga romb ci mbedd yi waruñu rafle lekk rafle mbokk rafle fu nu nekk na tooni kerkeraanu awliyaahi ku ko weddi laaj ko xayrul anbiyaahi suma sañoon yaay booy ne lee duma dal ndax sàkkuma waaw na ñëw muñ ko rek Moussa yow muñal rek pare nga ci rek ku yor wëñ bi Ahmed Sougou fu mu dem Sougou farewul de waaw baax na ci dëgg waay waaw moom mi sax day taw quoi su ko amee après ñu lay baal bu ñu tuddee Moussa yow muñal rek avec si bu xasee ba dugg la rek nga am sa jàmm yow muñal rek Bye.
bii moo des bu yaatu. waaw nag bii lañ daan gis yeneen yëpp daan nañu ko gis parce que suuloon ci loxo bi. masa mun nekk rek nga ci yàlla xam na ne tey ci kaw na ko teg mu amee desee bi Moussa taxawal après bi dafa am yeneen yu nekkaat suuf ñu taw lay defaat am demaata tourné atam champion tourné at ko champion yaa ngi dégg voilà benn bu nekk ci biir waaw man nga sax lii man la lii kii xam naa moo dañ affaire bi dara noonu la nga koy jaamara ngay am dégg nga léeg-léeg yax la yox la waaw alhamdulilahi rabil alamin ñu dellu santaat yàlla sunu borom bu baax a baax ci liggéeyam bii mu nga xamante ni moom la ñu xirtal ci jaamu yàlla ci jaami yàlla yi mission bi nag mat na li ñu taxoon a jóg mooy sunu baay Moussa ci loxo bu metti bi ñu ko fekkee mettitu loxo bi sax ñun ñi xam nañ ni li mu wax sànq ci vidéo bi nii gëj naa nelaw guddi dëgg la ndax bi ñu dindee ñeenti jaaro yi tax loxo bi def nii dem na sax ba mujj gi moom yax yi sax da doon feeñ moom Baye Moussa mu dund coono yu metti waaye ñu jaayante woon ak yàlla def déplacement gratuit ñëw lépp luy matériel bi nga xamante ni moom lañ mooy jumtuwaay yi nga xamante ni moom lañ liggéey ba dindi lii lépp association Ande Taxawu Ñu Wéradi moo koy def gratuit oto yi ñoo ciy sol carburant gratuit waaye sant nañ yàlla ndax lii mooy jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi Baye Moussa waxoon nañ ko sànq ne ko fas nañ yéene dindi jaaro yi ba mu jeex te doo gaañu fenn te doo ci am benn problème waaye fas nañ la yéene taxaleeg fi ne bi nga xam ne yaa ngi ko doon dund kon alhamdulilahi rabil alamin gëm nañ ne tey dina bokk ci guddi yi nga xam ne sunu baay bi dina ko nelaw donte ni gëjoon naa nelaw Baye Moussa am na lu ma la waxoon sànq de newoon naa la dinañ dindi jaaro yi gëmoon nga ma. si gis naa loolu. gis nga ko. c'est bien fait. fi mu toll nii bi jaaro yi dañee. loo yëg. feex naa bu baax a baax. feex nga parce que da doon métti ba muy jàpp sama xol. billaay wallaay sama guddi bu jàpp sama xol. billaay du ma nelaw. da doon métti bay jàpp xol bi. billaay xam nga métti rek moom toujours bu amee kii raccordement day forcé mu laal sa. ndax gëmoon nga ni bis dina jot yàlla boole la ak jàmm ñu mel ni ñun association Ande Taxawu Ñu Wéradi ñu ñëw dindil leen. bien sûr ndax ñii ñoom toujours ñu ngi ma taxaw chaque jour comme on est tous des sénégalais ñun ñoo bokk lépp am si man yërmande quoi forcé nga gis nitu yërmande. tey lan ngay wax association Ande Taxawu Ñu Wéradi bi nga xam ne ay ndaw yu volonté wala di taxaw ñi nga xam ne ñoo nekk ci ay jafe-jafe. yal na leen yàlla jëmale kanam yal na yàlla wërsëgal ku nekk ci yéen li ngeen bëgg yal na ko yàlla defal yàlla musal musiba. ndax tey boo tëddee di nga nelaw. baax a baax. loolu laa yaakaar yàlla di la kat. diir bi ñuy dindi jaaro bi ndax am na fenn fuñ dagg nañ la fenn. déedéet non non. dagguñu la fenn. déedéet. loolu lañ la waxoon. vraiment. te def nañ ko ak yërmande. vraiment. tey dina bokk ci conscience tiitoon naa dama mël ak yooyu boo ko jëmalee ci nit. jàmbaar nga quoi tiitoon naa mais merci beaucoup. tiitoon naa trop ndax xam nga faj dafa metti surtout boo amee lu mel nii
en tout cas je vous remercie très en tout cas de grande cœur quoi. ndax tey boo tëddee di nga nelaw. loolu laay ñaan yàlla. incha allah di nga nelaw ndax médecin bi dina la jox garab yoo xam day calmer douleur bi te bu guddee boo tëddee di nga mën a nelaw bu bët seen incha allah. d'accord amul benn problème. li des ci sa dund yàlla boo ci dundati benn nattu. amiin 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 yaa rabbi. waaw boo kontaanee ñun kontaan. à vous de même à vous tous de même. yàlla defal jàmm. jàmm moom amul lu yàlla. mais sa xol sedd na. trop kontaan na non surtout si yow. vraiment si yow laa gën a kontaan quoi. tiitoon naa mais kontaan naa ci yéen ñëpp mais moom jàmbaar la quoi parce que mën na faj. mën na faj trop. yal na la yàlla jàppale yàlla. amiin ba yow it nga am li nga bëgg si àdduna. yàlla jubale la ak sa njaboot jubale la ak sénégalais yëpp. merci beaucoup. kontaan nañ bu baax a baax Baye Moussa kontaan na ñi ñu woowoon ci Baye Moussa kontaan nañ waaye ñu ngi jàkkaarloog benn nijaayam boo xam ne yaakaar naa doomu nijaayam la bu jaaxle woon loolu ci Moussa mii ndax xalaatoon na ni bis dana jot jaaro bi ay jaamu yàlla dinañ fi ñëw dindi ko gratuite waaw wala déet dañuy laaj suñu baay booy maa ngi lay nuyu. alhamdulilahi rabbil alamin tur bi nan la. ala rasulillahi Boubacar Dia ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax di leen ñaanal yoon bi ngeen topp yàlla ngeen ci sax yàlla ubbil leen wërsëg bu yaatu te maanaam may leen wér gu yaram ak gudd fan yàlla may leen xewal bu rëy fépp ngeen bugg a maanaam àgg si gouvernement bi yàlla leen fa yàlla yóbbu ñun kontaan nañu bu baax a baax fekkee ñu ngi jaagle si jaaru yi naka lañu dem man wax dem naa ba xalaat ne est-ce que baaraan bi du dagg parce que mënuma si dara aw ma doole pour yóbbu ko hôpital te man aw ma pexe boo xam ne mun naa dindi baaraan yi kon yàlla su leen omotee ak ki nga xam ne moom mooy sabab bi mooy Juuf mii doomam moo gis baaraam bi fii nii mu xamante ak yéen depuis Mbour mu wax ma ko yónnee ko sama beneen rakk mu wax ma ko mu ne ma ñoom dana soo leen woowee dañuy ñëw fii yàlla def ne moom bés bu ne dana ñëw fii lay naanee ataaya léeg-léeg mu xaar fii añ bi muy génn sax dama fa ne léegi toogal maa ngi préparé ataaya pour mu mun a toog waaye fekkee demam jot na rek day dem xoolal magam bi dafa fekkee fale seen kër am nañ fi beneen kër boo xam ne bàyyam moo ko moom waaye moo ko fa seere waaye fii rek lay fréquenté léeg-léeg su buggee waxtaan ak yaayam day ñëw fii ma jox ko sama téléphone mu woo yaayam waxtaan ak moom nuyu ay doomam waaw ñu ngi Mbàkke ak waaw ñu ngi tuub. ndax bi ñu leen woowee ni leen woowoon nañ leen benn association ñooñu dinañ déplacé wu ñëw pour dindil ko jaaro yi est-ce que gëmoon nga ni jaaro yi mën nañ ko dindi te duñ dagg baaraam. déedéet man xalaatuma woon loolu sax mu déedéet moom gëmuma ko woon wallaahi. bi ñu koy liggéey xëy na fii ngeen ko dindi man dama dem ci kaw laay dem maa ngi jàngale foofu ma ne xale bi kañ ñu dem ci kaw ma jàngale ma. ndax gëmoo woon ni mën nañ dindi. mën nañ ko dindi wallaahi gëmuma ko woon. tey bi ñu ko dindee ba pare en tant que waajuram lan nga yëg. wallahi kontaan naa si trop to baayam itam dafa wéradi moom itam waaye xam naa ne loolu su ko àggalee dana kontaan wallahi ñun yëpp kontaan nañu waaw. lan ngay ñaanal association ànd taxawu ñu wér. yàlla nañ yàlla ubbi wërsëg bu baax bari te yàlla may leen xeewal bu rëy ak daraja si seen liggéey si daraja Muhammad yàlla aar leen. amiin yaa rabbi. ayca dañuy jël ki nga xamante ni wax dëgg yàlla moom it dëkkandoo la waaye boobu ba léegi mi ngi woote fu mu toll ngir ñu ñëw rek dimbali ki nga xamante ni moo di Moussa waaye sant ñii nga xamante ni tamit ñoom lañ àndal démb ba léegi ay dëkkandoom la ñu ngi woote ñoom ñoo tax ñu ñëw fii ginnaaw ba ñu ko nuyoo moom sunu jëwriñ ji nekk dëkkandoo Baye Pape Niang keroog bi mu gisee jaaro bi lan la yëg ak lan la ko xelam jox ba tax mu woote association ànd taxawu ñu wéradi jëwriñ maa ngi lay nuyu. ñoo ngi leen di fay. tur bi. Matar Diouf. Baye Matar lan nga ci malade bi. malade bi dëkkandoo bu ma jege rek. fekk ñu nekk ci benn entreprise fii di liggéey yàlla def sama doom di ba waxtaanee ci kër gi bi mu ñëwee wax ma ko ma ne ko man de gis naa sama benn dëkkandoo boo xam ne ci lii lay yëngatu naa woo sama soxna bu ko defee moom mu dimbali ma ci problème bi ndax wax dëgg yàlla lii dafa métti bi yàlla defee nag ma woote pour justement affaire bi yomb trop ba ma leen jotee tamit la ngeen ci war a def lépp ngeen def ko dëgg yàlla boobu ba léegi tamit maa ngi ci waslu ak ndax métit dafa métti te damay gis nag boobu ba léegi ngeen def social parce que man ak Pape ñoo dëkk ma gis lu baax li muy def ma xam ne lii bu ko defee bu ma ko waxee du ma tànqamlu moo tax ma jëloon intention pour woo leen. ginnaaw yaakaar bi nga amoon ci association ànd taxawu ñu wéradi nga woote ñu ñëw wuy si la taxaw ndax bi ñuy ñëw gëmoon nga ni jaaro bi ñun suñu yegsee dinañ ko dindi te duñ daggadal baaraam. non man parce que bi sama doom bi ma waxee ma ne ko man de maa ngi waslu àq rek mais lii
gis naa lu ne mais moom jaaroom bi wax dëgg yàlla xanaa dañuy ñaan yàlla rek kon ko Pape Niang yàlla du ko dimbale muy def ci social bu ñëwee yàlla na ko yàlla may loo xam ne dina oyof pour mu dindi ko waaw. mu mel ni yóbbu woon nañ ko hôpital waaye dañ leen doon laaj juróom fukki junni ak nangam pour amputer baaraam. lu ëpp sox loolu laaj nañ ko ci baaraam bi wallaahi lu ëpp loolu laaj nañ ko ci mais nag bi loolu di am li ñaan xel day fattu mais Pape Niang dafa nekkoon sama dëkkandoo boo xam ne daf ma jege te gis naa li muy def fa ma dëkk sama xel nag fattu mais ba lu jot rek yomb ndax démb ba ma ko kii sama xel ne ci Pape Niang damaa woote far yàlla def loolu yomb mooy indi lii tey. tey lan ngay wax waa association ànd taxawu ñu wéradi bi nga xam ne ay ndaw lañ ay jeunes sénégalais muy góor muy jigéen di jaayante suñu ñaq di cotiser chaque weer di ko dajale di dem di ko dimbalee ñi nga xamante ni ñoo di malade mental ku ci mel ni Moussa te amul kenn ku nekk suñu ginnaaw du état bu ñu jàppale du leneen ak leneen te liggéey bii ñuy def liggéey état la waroon a doon waaye tey ñun ñooy volontaire yaakaar naa ba nga ñu woowee benn oto bi mi ngi jigee Mbuur ñoo ci sol carburant lépp lu war ndax am na dara loo xamante ni ñun dañ leen koo fayloo. yéen di leen sant di leen gërëm rek parce que Pape defaluma ko benn yoon ndax am na suñu benn waa joo xam ne fii la tudd nekkoon ku ñuy wax Biram moo déplacé ñëw jël ko en charge faj ko ba mu wér kon nag loolu sant yàlla yéen di leen ñaanal yàlla boo leen gis lu leen tiital yàlla na leen yàlla taxaw Pape nag maa ngi koy gërëm di ko sant di ko xamal ne nag lii muy def nii yàlla ak yonent bi rek moo tax mu koy def di ko ci ñaanal nag lépp luñ ci jublu rek yàlla na doon loo xam ne ay ngëneel lay doon maa ngi leen di ñaanal yéen équipe bi yëpp di leen sant di leen gërëm franchement kontaan naa ci yéen trop ndax lii mën ngeen ko defal jërë ngeen jëf. yow tamit jaajëf mënoon nga ko gis tànkam lu ko boo ko xoolee woon bëtu malade mental amaana doo yëkkati sa téléphone di woote boobu ba léegi nga di ci daj ay coono kon it yàlla na yàlla suñu borom fay la lii la ñuy doyee sénégalais muy mbokk muy xarit muy àndandoo wala muy dëkkandoo association ànd taxawu ñu wéradi suñu numéro mi ngi partout ci réseaux sociaux yi képp ku gis malade mental bu takk jaaro wax nañ leen ni woote leen ci numéro yooyu balaa jaaro bi di yegg fu ñuy daggee baaraamam parce que lii tey su fekkonte ni ñoom teeloon nañoo gis suñu numéro teeloon ñëwoo amaana du woon yegg si fii képp ku gisati malade mental ngir jëmmi yàlla mu takk jaaro bul xaar sax mu koy gaañ wala mu ñàkk koo gaañ soo ko mënta dindi wooñu fii ba Kédougou fii ba Casamance fii ba Ndar fu mu mënti doon dañuy taal suñu oto dem ngir takkale malade mental ak fitna ndax nit xelam wàññeeku rek dafa doy boo ci bëggee wàññi baaraamam tamit da nga koy gën a lor association ànd taxawu ñëri àndul ci loolu ana hôpital yi leen doon laaj xaalis pour amputer baaraamu nit ki boole koog jaaro yi association ànd taxawu ñëri di mi ne woon déedéet confirmé ne ko dindi na jaaro yi te ba léegi ni daggul baaraam bi te ci fan yu néew baaraam bi wér mu desaat ak juróomi baaraamam kon nag mention spéciale à tout l'équipe de l'association ànd taxawu ñu wéradi plus particulièrement jawriñ ji di Baye Pape Niang nga xam ne moo ñu yebal fii ngir ñu ñëw taxawul ko ci waari te jëmmi yàlla rek tax waaye maa ngi woo état Sénégal ngeen jàppale association ànd taxawu ñu wéradi te yàlla rek tax nii Baye Moussa kontaanee ak ni mu féexee yàlla na yàlla suñu borom defal leen ko mbégte ak féexaange li des ci seen dund ci barke alxuraanu karim di sant Baye Mbaye di sant ñi nga xamante ne ñooy waa Kaayirsan Amer Sougou Baye Paate Souma Baye Wuri Ba ak Baye Pape Mbaye mi nga xamante ni moo nekk ci micro bi tey Cheikh Moussakhine Diagne moo des fële ci Mbour dañuy yëkkati kàddu gi jébbal ko ki nga xamante ni mooy Baye Mbaye mu def mot de la fin mu nekk nit ku disponible nit ku bari yërmande liggéey fi liggéey bu am solo ba tey ñu dindil Moussa jaaro bi Baye Mbaye lan la gisati ci bi ñu ñëwee fii ci montagne bu ñu fi jógee nag war a jubali fële ci diwaanu Dakar incha allah. asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu ànd taxawu ñu wéradi en tout cas ñu ngi leen di ñaanal yàlla di leen gërëm di leen sant di wax ni vraiment ñun de kontaanati nañu. waaw parce que c'est pas la unième fois ñuy wër joo xam ne ay ñu àndul ak seen ay xel la ñu tudde leen ñu wéradi di takk ay jaaro ñu leen di gaañ ñuy dem ci hôpitaux yi ñu leen di laaj ay 200 000 400 000 pour ay amputation te am nañ fi ak équipe boo xam ne képp ku ñu gis mu takk jaaro boo xam ne da koy gaañ incha allahu rabbi bu ñu ñëwee duñ leen laaj dara dinañ ñëw dindi ko ci anam yu gën a rafet sang malade bi changer ko ay yére defal ko pansement dindi jaaro yi te du ci gaañu du ci am dara. comme kii tey nii bi ñëw nee na dafa tiitoon am njàqare am lépp waaye macha allah dindin nañ ko mi ngi nii taxaw di waxtaan di def lépp di sant yàlla kon nag ànd taxaw ñu wéri ñu vraiment ku leen di gis ak liggéey bi ñuy liggéey kenn ku ne boo leen gisee war nga yëkkati ci sa poos dara yónnee leen ko la nga dimbalee leen ko pour en cas bu ñu gisee yu mel nii ñu dem ci te duñ kenn laaj dara parce que loolu rek moom mooy seen liggéey lii nag c'est le quotidien boo xam ne tàmm naa ko ñoom dañoo dem ba boole ma seen bopp parce que la bu njëkk ku ñu mësoon a gis dañ may woo ma déplacé wu ñëw ñu anesthésier la dindi affaire yi nga dem
mais c'est la énième fois man xamatuma sax ñaata malade lañ toll nii parce que dafa mujjee bëri kon nag ñu ngi leen di ñaan daal waa ànd taxaw ñu wéra di ku leen gis ak action yi def te nga mën leen a dimbali bul sax hésiter jëlal numéro yi nga yónnee leen li nga leen di yónnee te yàlla rek tax parce que liggéey bi ñuy liggéey tamit yàlla rek a tax ñu koy def ginnaaw nag ñu ngi sant ñoom équipe bi yëpp quoi ku lim juum équipe bi yëpp ñu ngi leen di santaat wax amaan nañu ndam tey macha allah voilà merci. waaw alhamdulilahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di amaat mbégte rek ak contentement ci liggéey bii ñu liggéey si fii tey di wax ne ñun lii mooy suñu mbégte parce que ñun lii la ñuy wër lii moo ñu tax a jóg fépp fu nit nekk àndut ak xelam ak jafe-jafe boo munti am buñ ñu woowee ñu bàyyi suñu lépp bàyyi suñuy guddi bàyyi suñuy bëccëg ngir ñëw taxawu ko parce que suñu moroomu jaamu yàlla la kon dañ ciy jaamu yàlla te yàlla rek tax kii suñu grand la suñu ndijaay la parce que ñoom rek ñoo nekk ci mbedd bi suñuy papa parce que ñi nekk ci mbedd bi yëpp am nañ mbokk kon suñuy mbokk lañ nit ay mbokkam rawatina ñu nekk ay jullit ak képp ku munti doon ngay doomu aadama rek ñun dañ lay taxaw te yàlla rek tax te li ñuy def dañ koy def ak xol bu sedd dañ koy def ak mbégte dañ koy def ak yërmande moo tax dañuy waxaat jaam ñi nga xamante ne nii ñooy seetaan ak ñi nga xamante ne nii ñoo nekk ci koñ yi fu ñu gis cas bu mel nii rek nañ ñu signalé bu ñu seetaanee vidéo yi dinañ gis numéro bi ci bande écran bi buñ ci wootee fu ñu munti nekk ñun dinañ taal suñu oto def ci suñu gasoil soxlawuñu ku ñu fay dërëm laajuñu kenn dara ñun dañuy jaamu yàlla li ñuy def nii suñu ëllëg la ñuy liggéeyal li ñuy def nii pour ëllëg yowmal xiyam la ndax loo fa yóbbu rek du doy kon na jaam ñi jaayante jaamu yàlla te xam ne fa ñu jëm lu fa waay yóbbu du doy de wallahi lu fa waay yóbbu du doy kon asalaamaaleykum wa rahmatullah di tàllalaat ñëpp loxo ñu taxaw ànd taxaw ñu wéri di jàppale ñu ci malade mental yi ba ñu am solution trouver solution si ñoom loolu rek moo ñu tax a jóg wasalaam